tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si benn légume bu am solo muy laaj moom defe naa ni la ma ngi doon wax rek loo ko laaj mu jox la ko defe naa ni moom kenn dootu ko expliquer kenn. laaj dafa doy waar. laaj defe naa li si ne si ay propriété ay ngëneel bu ñu ko doon wax tey bëgg ko jeexal fi la ñuy fanaan dañ ciy tënk rek am lu leen si may tey ba beneen. laaj dafa am ay ferñeent bi si njëkk bu am solo mooy iode. bu leen gisee ñi am goitre ñu leen di wax ñuy jël laaj di ko lekk lu bari te bañ ko togg iode bi moo tax. boo amee goitre di ko jël daf lay stabiliser dafay dimbali stabiliser goitre boobu boo xëyee rek jëlal ñett doomu laaj nga fajar ko naan ko comme comprimé rek su ngoonee bala ngay tëdd nga jël ñaar fajar muy juróomi doom yi di gousse bi par jour soo ko dee jël te am goitre si kàttanu yàlla dana ngi soppeeku. laaj dafa am silice te légume wala garab goo wax ndaw ñu ne am na silice rek dafay baax si wàllu yax ak sidit. kon laaj bi boo ko day jël aussi surtout cru bi bu ñorul bi daf lay dimbali si wàllu yax même ñi am ay rhumatisme ak arthrose ak yooyu foo santi si mi ngi metti si nit ki dëbbal ba mokk rek nga maasee ko si kàttanu yàlla dafay dindi douleur yooyu. laaj dafa am AGON beneen ferñeent bu ñuy wax AGON muy antioxydant te AGON boobu bu ñu nee antioxydant mooy ñi nga xam ne ñooy neutraliser les radicaux libres te radicaux libres mooy tax nit di màgget ay molécules d'oxygène la yoo xamante ni yu bon si doomu aadama yu bon si yaram la dañuy détruire yaramu nit. ba ñu gisee sida di rey tey jii lu ko waral mooy radicaux libres yooyu te AGON boobu bokk na si liy freiner seen évolution leen di wàññi seen kàttan. moo tax des fois ñi am sida ñu leen di digal léeg-léeg ñuy far di jël laaj cru bi baax na dina neutraliser doomu jàngoro bi na ko wàññi na tax yeexal progression ndax AGON boobu. laaj dafa doy waar soo gisee koo xamante dafa am wàllu nopp buy inflammé wu di métti wala buy siffler di riir di sab na tëppal tuuti laaj rek toxal ko si nopp bi xool ko ndox bu mu xaw sat mu dogal si nopp bi kooku dafa baax si nopp buy riir di siffler wala buy metti même inflammation bi ñuy wax otite muy feebar nopp boobu boo ko dee jël yàlla na dimbali mu saafaraw. boo amee cholestérol boo xam ne dafay faral di yéeg jël laaj lu bëri su boobaa jëlal juróomi doomu laaj nga fayal ko ba mu sew daal di naan comme comprimé boo ko def suba gi soo xëyee si kàttanu yàlla wala ngoon gi bala ngay tëdd yàlla na la dimbali cholestérol boobu mu neutraliser ko. boo amee suukar lu mel ni diabète da ngay jël juróomi doomu laaj nga wut nga bu persil nga haché laaj ba mu sew nga boole ko persil bi def ko ci litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree. soo amee tension bu yéeg muy hypertension booy tëdd guddi jëlal guusu laaj bu toll nii rek gis ngeen boo nee France fas yi daw course xeey yi laaj leen jox ñuy lekk moo tax deret du dajaloo seen biir yaram seen tànk. su ko defee nga jël guus bi fajal ko ba mu sax xooj ko si kaasu ndox bàyyi ko fanaan boo xëy nga segg ko naan te gis nga même boo gisee ku tension dal si saa si rek nga jël laaj bi fajal ko jël si benn gélule mooy benn bii rek nga jël ko su ko defee mu def ko suppositoire def ko si ginnaawam boo xaaree 30 minutes gis tension bi wàcc loolu secret boo xam ne nit ñi war nañu bàyyi xel. kon ki am tension normalement mën na boole ñaar mën na koy fajar di ko xooj si ndox di ko naan bu xëyee mën na ko def suppositoire aussi par voie anale si ginnaawam fi muy demee cabinet si kàttanu yàlla dara gën ko gaaw si wàllu tension. boo amee saan jël juróomi doomu laaj fii nga fajal ko ba mu sew mooy gélule yi nga wut limon fajal ko ba mu si genn wàllu kaas nga jël laaj bi si tàngal ko ba mu tàng nga bàyyi mu sedd nga lekk benn bekk suukar xaar juróomi minute après nga segg loolu naan. bu fekkoon saan même teeñaaru fën si bi daf koy daggate kon laaj luñ si wax am na luñ bàyyi. même boo bëggee sa wàllu fertilité wàllu tool sa am doom nay jël surtout jigéen ñi nga xam ne des fois infection de fen yàpp nañuy fexe bu ñuy tëdd ñu jël benn gélule daay ñu xolli ko def ko seen kanam bàyyi ko France bu ñu xëyee génne ko kooku
lu gaaw la si dimbali nit et puis bactérie bu mu fekk yenn xeetu infection yi daf koy dindi ba mu set. laaj nekk na loo xamante ni la ma ngi doon wax loo ko laaj mu jox la ko. ginaar yi wax nañu sax boo bëggee ñuy nen del fexe la nga di jox ñuy lekk nga si boole laaj si kàttan yàlla daf si lu am solo la. bu dee wàllu fitu jiit sax tey bu la jiit fitoon jëlal benn laaj nga tëbb ko ba mokk wala yamba màtt la nga dëbb ba mokk footeeg ko si kàttan yàlla ab diir nga boo amee taab wala néew bu mën a doon jëlal laaj nga dëbb ba mokk maasa ko diw ko sa taab bi boo ko bàyyam fanaan boo xëyee si kàttan yàlla da ngay daal di tàggoo loolu di newo. kon suñ nee garab day wàcce tension, suñ nee garab dafay wàcce suukar, buñ nee garab day raxas cholestérol si deret, buñ nee garab baax na si wàllu yax yu metti ak yuuru ak muscle même articulation yu metti. boo gisee même ku am grippe jëlal guusu laaj bi nga dëbb ko bu mokk maase ko mu sàngu bu sàngoo lu mat fanweeri minute jug dem sangu ji si kàttan yaa grippe bàyyi ko saa si. boo gisee ku soj ak lu soj bi metti metti jëlal laaj nga dëbb ko bu mokk nga tiimal ko sa bakkan nooyi ko boo gisee dugg na la si saa si soj bi day wér. bu dee soj sax mu la sonal dëgg jëlal laaj nga lokk ko côté bi benn bu la soj mi dee soo ko dugg nga lokk ko juróomi minute yàbbi ko soj mi arrêté. soo amee sinus muy bakkan yi fàtt del faral di noyyi laaj lu bëri. kon laaj def naa ni loo ko laaj bi jox la ko. kon lii la ñu doon si laaj leen wax ni jeexagul nañ ñëwaat may leen te leneen bu ñëwee si question yi ni ñu indi tey ku njëkk ki daf ni daal moom dafa bëgg ñu fàttali ko sunguf yi nga xam mooy yokk poids ak li yokk dënnu jigéen. def naa ne ruy bi moom gaa jigéen ñi lañ ci doyal te la ma waxoon rek képp ku bañ a am wujj jabal def sim sëriñ ruy bi rek moom daal wutal li ñuy wax fenugrec sunguf bi nga wut sungufu ngaw ak sungufu wen nga mélanger leen. soo ko mélanger mu nekk benn sunguf booy ruy da ngay tibb ko du ñuy añee nga def ko si kaasu ndox bu tàng wala demi-litre d'eau chaude genn wàll litre ndox sax baax na. bàyyi ba mu sedd nga segg ko ndox boobu ngay julli nga puy ruy boo ko defee sa casserole teg ko sa taal bi soo baxee nga wut sa sungufu dugubu suuna nga yëngal ko ruyee ko si kàttan yàlla def sa suukar naan boo koy def chaque guddi tey def mouvement yi ma leen doon wax maanaam mouvement flexion bi bu ko defee boo ko defee diir léegi ma laaj dina takkum ñaareel bi waaye dina yeex. ñaareel bi mooy bu dee da nga bëgg dënn bi jóg wutal sungufu fenugrec bi ak huile de nigel mooy diwu xabat soda bi nga mélange leen di ko maasee benn booy tëdd ba nga wut si sungufu fenugrec bi di ko baxal di naan. soo boolee ñaar si kàttanu yàlla am na sax ñoo xam ne dañuy jël ruy bi ni ma lañ sentir ni seeni wen dafay jugaale ba léegi ngëneel la. ñaareelu question bi kii daf ni dafa am acné mooy picc yu dijj yooyu nga xam dafay génn si sa maanaam kanam di la xaw a ñaawal kanam gi lay lii si gën a gaaw del jël laaj rek boo xëyee nga jël benn laaj rek dagg ko di ko gratter di ko bombe picc bi si kàttan yàlla da nga xëy dootoo gis laaj moom moo gaaw si acné. boo amee limon it baax na pajal limon ba mu set xott bi rek nga koy bombe picc bi ñaari boo si def rek mën na ko dindi. ñetteelu question bi ki def ni man daal sama mbir dafa jaxasoo ndax soxna si daal damaa mën li tax ma xam ne moo ma mën nag mooy bala may fonctionner rek soxna si daa féete kaw waaye bu ñu demee position normale daal nee naa duma def juróomi seconde bëggoon nag ay tegtal xanaa ñu jéem la jox conseil rek xam naa ni moom yéeme na diis na ndax combat moom bu dee tànk féetewuñu la kaw doo fonctionner te ñu ko daan moo war a féete kaw sa combat na doy waar. mais nag ñu def la ñaar rek yoo xam mag ñoo ko fi bàyyi woon benn bi mooy da ngay jël laaj bi nii nga koy amee rek gos bi nga suul ko si doom bu tàng bàyyi ba mu ñor nga xolli ko lekk di ko def bala ngay tëdd. bu loolu paree nga wut naanaa mant bi da ngay cof sa loxo rek cof si ngun sa loxo
fere ko ba mu sew nga def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga jël ko lu bon waxtu avant opération yi si kàttanu yàlla ko bëre di ay daan ñu leen tàggu fi